fekkee ngi si jàmm man ça va je vais bien merci mbokk bi daanaka moom Italie la nekk nee na ma moom daal waxuñ Barthélémy Dias jee ko jaaxal nee na Barthélémy Dias bi wax ne ñoom ñi nekk bitim réew sénégalais yi nekk bitim réew ñoom daanaka si fichier bi 4% dong lañ daanaka ñoom bu ñu décidé woon sa votel benn candidat loolu daanaka taxul ñu mën a gagné élection yi daanaka moom dafa gis ne waxu Barthélémy Dias bi daanaka daal. day xaw a wàññi ñoom xeex bu ñu nekk di xeex bitim réew pour Sénégal gën a am démocratie mooy laaj lan moo ci suma xalaat waaw dëgg la Barthélémy Dias lu mu wax ne diaspora bi boo ko xoolee bu ñu ko xaymaye en terme de pourcentage 4% la loolu dëgg la waaye man waxu Barthélémy Dias boobu noonu d'accord ma ci ak ñoom parce que yéen mi nekk bitim réew da ngeen am solo lool ci ñun mi nekk Sénégal loolooy benn ñaar Barthélémy Dias lan la fàtte naam 4% nga 4% ngeen waaye da ngeen am un pouvoir économique extraordinaire te ñëpp xam nañ ne pouvoir économique fu mu am pouvoir de décision dafay am donc yéen mi nekk bitim réew yéen mi Barthélémy Dias di wax ne 4% dong ngeen mais 4% yooyu mën ngeen ko yokku mën ngeen ko multiplier par 2 3 4 ba 5 noo leen di ko defee c'est très simple yéen xam ngeen ne ñun mi nekk Sénégal foo leen ñu wax ñu xool foofu la ñuy xool yéen boo leen tànnee seen candidat il suffit juste ngeen woote ci seen famille. wax leen fu ñuy xool ñu xool foofu wax leen fu ñuy war a voter ñu voter foofu noonu c'est aussi simple que ça ce qui fait que 4% yi Barthélémy Dias di wax mën ngeen ko multiplier par 2 par 3 par 4 par 5 donc encore une fois jàpp naa ne Barthélémy Dias foofu noonu dafa am njuumte xayma bi dafa des xayma bu mu xayma c'est en termes de pourcentage mais il oublie le pouvoir d'influence des Sénégalais de l'extérieur il oublie le pouvoir économique des Sénégalais de l'extérieur te ñëpp xam nañ élection mais ñaar yooyu noonu daf ci am solo te ñi nekk bitim réew encore une fois ñun mi nekk Sénégal comme xale yi nuñ koy waxee ñun yéen la ñuy topp foo leen ñu wax ñu xool foofu la ñuy xool donc 4% yi mën ngeen ko multiplier par 2 3 4 5 wala lu ëpp loolu parce que boo leen wootee seen famille nii foo leen wax ñu voté seen famille foofu la ñuy voté muy sa frère muy sa yaay muy sa oncle foo ko wax mu voté foofu mooy foofu lay voté donc 4% yi jàpp naa ne yéen 4% c'est en termes de pourcentage mais dans la réalité vous faites beaucoup plus que ça parce que vous avez un pouvoir d'influence et un pouvoir économique loolu mooy première chose. Deuxième chose bi également man j'ai l'impression que Barthélémy Dias des fois dafay porter un grand préjudice à son leader muy Khalifa Sall yow Barthélémy Dias fu mu toll nii Khalifa Sall mi ngi bitim réew Khalifa Sall naka lay demee bitim réew di dem di yokk dayoom di dem di yokk électorat am di dem di ut ay électeurs yow Barthélémy Dias daanaka ci sa wax dañuy jàpp ne ñi nekk bitim réew seen vote amul solo contradiction boobu noonu dafay porter préjudice Khalifa Sall ba pare Barthélémy Dias c'est pas la première fois boo xoolee Barthélémy Dias ba mu waxee waxam jooju noonu mais après quelques jours après si la Khalifa Sall dem ci concert bi ñu koy yuuxu donc Barthélémy Dias dernièrement dama gis ne chaque fois bu defee sortie bi dafay am impact négatif si Khalifa Sall donc moo tax ñenn ñi di wax Barthélémy Dias kenn xamul ndax boppam lay liggéeyal est-ce que nekkul di yàqal Khalifa est-ce que nekkul di liggéey keneen des fois ces questions-là deviennent en fin de compte légitimes parce que naka la Khalifa di nekkee bitim réew di ut électorat di ut ay électeurs yow nga nekk fii Sénégal ne non yéen mi nekk bitim réew non vous n'êtes pas très important vous faites juste 4% loolu daal problème mais ñetteeli mbir bi ma gis ne yéen bitim réew war ngeen ci bàyyi xel xam nga Barth ay waxam rek ay waxu Barth il faut faire très attention Barth nee na yéen mi nekk bitim réew bàyyi leen ambassade ak consulat yi ngeen di songu di ko toj waaw boo leen di ko toj fan ngeen di voter ah Barth bu waxee loolu de man de sama xel day xaw a ñaaw dama naan xanaa dafa am lu ñuy waajal waa bitim réew est-ce que waa bitim réew prochaines élections dinañ mën a voter est-ce que di ngeen voter loolu question la parce que Barth lépp lu mu wax rek laaj na jàngat tuuti est-ce que loolu noonu nekkul à l'étape de projet est-ce que lu mu wax noonu du bëgg-bëgg donc attention yéen waa bitim réew def leen attention ci waxu Barth jooju noonu nee na 2024 mën ngeen bañ a voter waaye yàlla baax na passez une bonne journée lii laa si gisoon comme